رمضان المبارك معكم باي ويلان تي في. sunna muakkad la wala sunna mustahab la ak ban façon lañ war a génne ak kan la war ak kem bi nga war a génne ak waxtu wan la ak ndax mën nga koy jiital wala mënoo koy jiital ak kookoo rek loolu la ñuy jàng te incha allah mu doon koor ndax sunna mu akkat la wala sunna mustahab la sunna mu akkat mooy sunna suñ fedd li mooy firi mooy jullit bu ko defut te man ko yoon dana ko caw wala mu jippi ko sunna mustahab nag mooy sunna soo xam ne soo ko defut loo ko man kenn du la ci wax dara kay lislaam du la jéppi ndax dañ ne la kaay añ rek nga ne suur na loolu mooy sunna mustahab ci loolu nag imaamu Malik ak Saafi yow Ahmad Hanbal dañoo wax ne sunna mu akkat la maanaam fardu la daa fardu sunna su fardi la ñu ne ndax si Abdoulahi Willanne dafa wax ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sakkatal fitri fi ramadan tuddee na ko fardu looloo tax ba woon sunnatul mu akkat la ci ñëpp xam ñu ne sunna mustahab la rek ñu sukkandiku ci hadisu Qays ibn Abada benn saaba la bu amoon hitti ci lislaam ci xam-xam ak jëfee ko ci koy moom moo wax ne yonent bi daf mi daan digal muuram koor mi di ko génne ba aayay asaka wàcce gut bi aayay asaka wàccee nag digal a tut ñu ko xaayaxu ñu ko ñun nag ñu continuer da ko def ñu noo wax ne kon sunna mustahab dañ ko sopp rek ku ko def daal tiyaaba ji law dañ ko am waaye ko bàyyi itam doo ci am benn affaire am ñu ne dañ ko folli tamaaman ñu ne ñoom ñu sukkandiku ci ne yonent bi aaya xasaka bi mu wàccee waxatul leen ca dara kon dañ ko folli moo tax digalatul leen ko ñaareel ba saaba ba dikkee arab yi kookoo ba dikkee da ko laaj lislaam lan ak lan moo ko ci war bañ agsee ci asaka daf ne ko ndax su ma génnee asaka ji am na leneen lu ma ci war moo de war ko joxe mu ne ko déedéet moom su fekkoon mu doon koor kay folli wuñ ko asaka folli wu ku yont fu ko rek xanaa waaye fa ne ko déedéet tam doole ñoo ne kon kii waaye loolu lu mu ci sukkandikoo rek day tax nit ñi nay parce que doomu aadama yàlla ne waxal boppam ne ko tuhibbuuna al-maala hubban jamman dellu waxati benn aay na wa ya'muruuna bil buxli dañoo nay ba pare di digle nay mooy loo xam ne soo ko defee ndax lislaam bi mu ñëwee fekk arab daan na sadaxe tatawoo coobare waaye nag difaa'i shay'in ma aw li jalbin ma pour feget lu jëm si ci yow nga génne sarax pour mucc ci loolu moom lislaam fekk na ko arab da ko def wala nga xemam loo bëgg mu ñëw wala ndax yonentu noonu ittaqu naara wala bi shiqqi tamr feget leen safara seen bopp doonte xotti daggitu tàndarma la loolu li mu lay jàngal mooy sarax bul ko def xeeb yow parce que yow boo ko xeebee am na ku ko xeebut soo ko joxee daf cay te mbégteem googa leen daf lay fegetal lu doon war a ñëw wala mu xaccal la lu tëxoon na ñëw ñett leen nañ leen
hadiisu Ndey Aysa bi ci ndaw si bi nga xamee ne mi ngay xapp benn nekkul xam benn waaye bu ko gis ne ko may ma ko ne te léeg-léeg nee na dëj boobu boo ko gis nga lam ko jëriñ doon ne ba àllaaxira yee doom ji ba mu géntee fekk ci xom mi ngay yalwaan mi ngay màcc ne ba booba loola jëriñ na ko morso wu mu doon xappi dajeeg benn waaye mu ne ko may ma ko sarax ma ko mu sarax ko ba mu taxawee ca pom bu morso woowu la lu ko kon dafa bëgg a jàngal rek lu demee noonu ne la sarax boo ko xeebee yow am na koo xam ne soo ko joxee moom mbégteem laay indi te mbégteem moo nga yëngal ca xol ba moo lay dàqal moo lay indi moo tax woon woowu ko foofu loolu la wax kon wax naa li ci borom xam-xam wax na ñaata lañ koy joxe ban façon ngay joxe ndax pepp la ndax yére la ndax xaalis la imaamu Malik ak Saafi yoo ko wane ko te li ñu wax mooy pepp rek la mën a doo wala tàndar xeetu pepp yi nag ci mën a doon baax waaye ak tàndar su fekkee ne joxe nga yére wala nga joxe xaalis bon du man parce que juyoo nga ak li yonent bi yaxal mooy Abu Amadou Bal benn waaye laaj na ko mu ne ko du man te ngay joxe pepp rek wala tàndarma ak yu demee noonu lay yonent yaxal wax mu ne ko Omar ibn Abdul Aziz nag moom danaay génnee lu dul loolu mu ne ko may tudd yonent nga demay tudd keneen du lii mooy indi jaxase ci lislaam boo ne yonent nee na rek ñu tudd keneen ne keneen nee na nangam bon waaye nag gis nañ ko benn waaye laaj na ko gannaaw moom amadaan bal ne ko su fekkee benn waaye dafa am tàndarma jaay ko duñ ko jaayee nag mu nekk xaalis mu fàttaleku ne moom génne gu moo dem koor te heure bi ne na jël taxaw ndax dafay jël ci xaalis bi jëndi tàndarma joxe ko wala dafay joxe ci xaalis bi mu ne ko mën naay joxe ci xaalis bi dal di indi lay teg ne Maas ibnu Jabal ba mu nekk lay yonent bi Yaman dafa atte bu weeru koor dikkaan mu doon koor daan na wax ne ku am yére xamuloo seen loo joxe te am nga xam ne am ngay yére indi yére jox la mu yóbbu ko Medina yére moo gën a jàppandi ci yéen te itam moo gën a xam njëriñ ca muhaajiriin ya nekk Madina xam naa booba jamono rek af la woon kooku Maas dafa jëli addis ba naka noonu Sidina Umar daan na ko jëlal lépp ci xaalis kon xañ na amadaan bal ba mooy bañ yoonu njëkk jàngutoon xaddisu Maas bi ak xaddisu jëfi Maas bi ak jëfi Umar bi te ñoom ay saaba lañ yoo xam ne kenn du leen tuumaal ci lislaam ci xam-xam ak ci jikku ak ci dëppoog yonent bi kenn du leen ci tuumaal ci loolu kon luñ def rek waxuma laa Umar sax moom nga xam ne yonent bi nee na aleykum bi sunnati wa sunnati xulafaa'i raashidiin maa ngi leen di dénk sama sunna mooy lim rëdd ci wax ci jëf wala ñu jëf ko ci kanam mu noppi ak sunnaay xulafaa'u raashidiin te Umar ijmaa na ne ci xulafaa'u raashidiin yi la ko kon lépp lu mu rëdd bu uutee jëf yonent yi loolu yàq addis moo di ko wane bu kenn weddi nañ ko ca topp kon loolu la su fekkee loolu ci loolu nag su fekkee ne yow yonentu dafa wax ci addis ba ne xoomalal leen na ngeen leen di oomalal ba duñ laaj yi ci bis bii kon ñu gaaw dégg ci addis bi ne mu doon ko war li ko waral mooy bés bi dañ bëgg ñëpp nekk ci melokaanu ñooñ àjjana bu kenn nekk ci melokaanu ñooñ safara melokaanu ñooñ safara mooy xiif de jooy lekk wala jooyu la ko waaye yaa nga omu fa nga omu ca sa paxam safara ma xiif jaaxal la lool nooy def ba jël ba lekkee ko loolu lañ bay loolu yonent bañal bés bi benn jullit bu mu ko mel ne ñëpp am na lu war ci bakkan ci julli bi lekk naan koddaay loolu nag comme loolu la nag kenn ku nekk
lam gën a bëgg soo ko joxee yow def nga la yonent waxoon ki nga xam ne moom am na añab julli waaye lu mu xottilee xale bi la amagut kooku boo ko joxee yëre yu foor fuutal nga la yonent waxoon rek ki nga xam ne am na xottu ceeb bi wala pepp mi li mu def waaye xaalis bu mu jëndee rënd moom la amagut ceeb banque mu koy jaaxle kooku boo ko joxee xaalis lu def nga la yonent jubluwaayu yonent loolu moo tax ba ñu ne kon soo ko joxee ixtilaaf soo ko joxee puutalal man nga kon nag nga déggee ci ne Malick nee na li yonent yaxal rek mooy man ñeneen ñi loolu nga déggee ci ne amuraan ba bañoon na waaye dëpp na nangu waaw téye na la saa ixtilaaf bu amee rek seetal yow bi nga xam ne tey moo lay génne ci sa jafe-jafe moo lay génne ci xat-xat nga daal di aw yoon woowa su boobaa ixtilaafu ummati rahma waaye duwul ne rek li nga jàng njëkk a jàng rek bu leneen dikkee teppi ko nga daaru ca lële loolu du noonu moo xam jàng gi nga ko liir ci téere moo xam nga ko dégg ci borom xam-xam moo xam nga ko jàngoon si sëriñ jàngal la ko ci téere ba waaye bu beneen masala dikkee rek léegi man nga koy wàcc nettali naa leen ci ba tey l'islam diine yombal la yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra kon loolu mooy li nga xamee ne mooy xeetu yi li nga xam ne moom danga koy lii nga koy joxe nee na laa nga koy joxe kam bi mooy ñaata muddu la joxe bi muddu la muddu mooy pot bu ndaw boobu jógee ko Makka dañ ko borom xam-xam ne ñoo ko natt maanaam bam ba pot bu booba nga kenn ko ne nga joxe ko ñeent nga joxe ko ci ñeenti yoon su muy bu mag bi bon moom ñaari yoon nga koy natt rek joxe ko mun taxawaay nit ñi kon loolu la koo koy jox ku koy génne mooy mu kalaf moom dana ko génneel boppam génneel ko jabaram ak doomam loolu la Malick wax loolu la Saf yi wax Abu Hanifa nee na dana ko génneel boppam ak doomam waaye jabaram moom du ko génneel war kon loolu nag ci loolu su fekkee ne yow sa jabar xam na te yow xamu la bu la mantu génnee li tam nag bu mu la jaralee la wi danga koy ne ko kon man naa génneel sama bopp nga génneel sa bopp comme xam na su fekkee ne nag jabar ji amul waaw nga xam rek Malick daldi ko génneel loolu bon noonu nga koy déggee loolu la borom xam-xam yooyu wax ci wala wax ki mu war kan la Malick ne mooy ki nga xam ne bu génnee dépassu teyam bisu julli dana des lu mu dese nag loola ca la ko mënoon koor waree su desu dara xamut ba jant bi sox ci bisu julli bi wàcc na ko teru tere téyaa booy génne mu dem koor ñeexal ko su fekkee ne nag matut mu dem kooram la mat mu génne ko la ca des yàlla mottali ko ci ngir mandee ci yomb-yombam walaa yukallifu llaahu nafsan illaa maa ataahaa te kon kenn lim la jox matut boo joxee li nga joxe ma Abu Hanifa tam moo ne képp koo xam ne daal yaa ngi ma fakkiir nga wala miskin nga xëyoo xasaka yow wàcc na la yow mu doon koor wàcc na la tamaaman loolu la Abu Hanifa ta wax kon it ba tey itam ci foofu su la wóoree ne yow amu la njëlal teel sax fañ la ko may bu desoon dépassam ñetti fan yow xàndal ak Abu Hanifa rek ñàkkaa génne ci doo ci am benn problème su fekkee nag nga xam ne am nga ba mu des su la neexee nga ànd ngëru Malick génne ko loolu mooy li nga xamee ne mooy maqaam bi ñu dugg ci kañ la war Malick nee na ñoom ñëpp d'accord bu mooy Abu Hanifa te ñoom ñëpp dañoo ne bu weeru koor wi teroo foofu la ndax farada rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sakata fitri min ramadana kon ku génne te weeru koor wi teroo bu suñ waxi ñooñu bon yow boo ko joxoon nit itam sarax nga xam waaye doole yi mu dem koor yow amuloo bon
ñooñu loolu lañ wax ma Abu Hanifa kii nee na sa loolu la Maalik wax moom Saafi yi moom fa ne gannaaw weeru terul daal xool nga benn fan foo ko fa génnee rek baax na loolu la ñoo Saafi yi wax Abu Hanifa te ne bu xatam lislaam teroo tam xaret fu nga génne ko baax na kooku loolu lañ wax comme ngoon wax naa la li Maalik wax ne man ko am lu may ci weeru koor Saafi yi na fokk doonte benn fan wéy na Abu Hanifa te ne bu teewee xar ñu teroo kon loolu ban waxtu nga koy génne kon wax naa la li nga war a génne ak nañ ko génne yëpp ban waxtu nga koy génne Maalik wax na ci riwaaya Ibnu Qaasim ne buñ ne weeru feeñ na ci ngoon si fajar xottee foofu nga ko war a génne balaa ngay julli ci mooy foofu mooy fi gën foofu mooy fi ëpp tiyaabo loolu itam kat Maalik wax moom la Abu Hanifa ta wax mu ne beneen riwaaya ci ashab benn taalibeem la mu ne buñ ne suba la julli gi bu jant bi soxee rek foofu boo ko fi génnee baax loolu la Imaam Maalik wax ak Saafi yi fekk ko ci loolu ak amoon xam-xam ñu nañ foofu lañ koy waral foofu la gënee ñu dugg nag ci war nga koy jiital génne ko te heure bi bés boobu jotagul ndax man na wala man maa ngi ne mënut a maanaam luñ ko jiital faw rek weeru koor ñëw faw rek bés boo mujj bi ñëw soo ko génnee foofu fu dul foofu sarax nga xam rek waaye mu dem koor moom amula ko tiyaaba ji doole ji amula ko kon te mu dem koor soo ko génnewut dañuy aj sa koor gi mu nekk diggante asamaan ak suuf doo am lam doon jëriñ su fa yàlla ñaari xaaj la yow yëpp perte nga ko mooy sa sa muudoon koor ñu yëkkate ko dem ñu dencal la ko ndax yonent bi nee na soo ko génnee dañ koy de tappal ñaari mbagg yu rafet mu naaw dem ci asamaan juróom ñaareel ñu dencal la ko foofa boo demee àllaaxira ëllëg ñu jox la ko nga koy naawee ci àjjana fu la neex ku xam ne nag yow génne ula ko loolu perte nga boo ko ci ko ñu ko am te itam day tax tolof yi nga defoon ci weeru koor yi nit ki bi nga ooree jigéen romb na la riis la nga yëg neex loolu yàlla moom xeebu ko bàkkaar la wala yeneen wax yi nga xam ne am du bàkkaar waaye du tiyaaba nga nekk tey ngal-ngali mu doon koor day tax ñu baxal la yooya soo ko génnewut nag perte nga yooya loolu la nañu wax Maalik ne jiital daal mën naa am bu ñëwee ba jiital dana am ba dana xam nay benn fana ci des koor gi jeex wala ñaari fana ci des koor gi jeex loolu mu ngi ko sukkandiku ci Abdoulahi ibn Umar mu ne saaba yi daan nañ ko jiital bu weeru koor desee benn fan ñu gaaw génne ko bu weeru koor desee ñaari fan ñu gaaw génne ko loolu la kii wax Abu Hanifa ne man na Maalik ne saaba yi ne man na daal weeru teroo la ñu génne ko gën a xool nga benn fan wala bu weeru xaaj loolu la saaba yi wax Abu Hanifa ne bu xat ñu teroo la man na ñoo nag ñu sukkandiku ko ñu ne man na Abbas ibn Abdul Muttalib bés xasaka daf ko xasakaay ji yonent baa ngi ko dikk tawatal ko soxla su taxaw jon te ñor xomm te indi fitna su faj ko yonent na ko Abbas lebal naa sa xasakaay diwén ji nga jox ma ko ma jox ko kile mu Abbas jox ko ca diwén sa bañ la ñuy laaj ba ki joom dañ ko romb parce que joxe woon na ko daal ñun foofu lañ sukkandiku ba ne daal kon daal ci wax ji mooy su fekkee ne tayal rekk tax nga jiital ko wala nay su boobaa xam nañ ànd ak Maalik rek ne baaxul su fekkee ne xett li jaamab yàlla bi ci xat-xat bu mu nekk moo tax su boobaa boo ko jiitalee moo xam ci la Abu Hanifa wax moo xam ci la Saafi ñu wax soo ko jiitalee rek man na parce que julli mi nii dañ ko jiital ndek xat-xat soo dikkoon garage tusubaar jot na te soo duggee ci oto bi wala waruwaay bi balaa ngay àgg jant bi dana soo gamut dañ laay wax ne la julli tusubaar takkusaan jotagul waaye teg ka ci kon
jiital nga foofu loolu jotagu def nga ko loolu l'islam daf koy maye ci yu bëri wala ki nga xam ne dafa dikk ñu war koy opéré suñ ko opéré ci waxtu bi ci tusubaar jot na balaa jot gexe laay doo wala fajar laay doo kon mën na jiital bu jullee tusubaar rek mën na cee teg takkusaan kon jiital yooyu nag danaa xat-xat a tax ñu mayee ko moo tax ba su fekkee yow itam jiital bi moo tax nga def ko wala yow da ngay tukki julli gi du la fi fekk te xam nga ne sa njaboot boo leen ko bàttalee ju bëri nga leen ko daan bàttalee di ko fekk ñu fàtte su boobaa bon mën nga koy génne yow door a dem waaw loolu yooyu xat-xat yooyu daal su fekkee moom la man ngay ànd ak ñu ne jiital man na comme ça fi ak wan fata su boobaa bu ko gis ne amul benn problème soo koy kañ koy jiite nag génne wax nañ la ko ci li Malick wax ak ñu ci wax su fekkee nag danga ko fàtte génne ula ko ba julli ji ba ñëw xam nga balaa ngay julli ba ak lu mën a xew ñun ñëpp d'accord nañ ne génne ko dem julli ji mooy de li gën yow nag nga fàtte ko ba julli ji ba ñëw sa xel daj ko si dinaa wax man def ko benn at bu mu dikkee goreel ab jaam pour dabaatal li nga xam ne mooy bee wax ku yoon ne ko soo goreeloon téeméeri jaamit lu tax nga xam dara jaay ña ko génne woon door a dem julli ji moo tax ba moom liñ bëgg mooy nga di ko génne door a dem julli ji te joxe ko ci xanam boo xam ne dina jëriñ nit ki te boo ko joxee dëgg-dëgg moom moo la war a yaa ko war a ñaanal ndax xen la buñ la enoon te man la koy xenni sa bopp kon boo gisee ku la ko xenni jëlal la ko yow yaa ko war a jox ba pare war ko wax jërëjëf moom su la jërëjëfalee ñaanal la rek baax la ak mbaaxal la waaye yow yaa ko war a def kon loolu mooy ci asaka ji foofu la kuñ koy jox nag mooy ku ñàkk fii wala mu nekk miskin faqiir mooy ki nga xam ne am na de waaye nag lim am xaajut koy do buy fonctionnaire balaa weer wee dee lim fayeeku dana jeex ci ay borom ak i war tiifam ba mu dem delle bi toggoo ay bor waaye nag weer dee mu fayeeku buy baykat bay na de am na waaye balaa sunaay ñoraatu balaa mbokkaay ñoraatu fekk na mu toggoo ay bor kooku moo di faqiir kooku lañ koy jox ndax bëgg bés bi nekk melokaanu àjjana ci moom miskin nag mooy ki nga xam ne moom amul dara bu xëyee daal day dem xuuti dépasse bu amee dikk joxe bu suwaa mu xëyaatu xamul dara kooku mooy miskin ñooñu nag lañ koy jox yonent ne nañ leen ko jox ndax ñu fegatal leen bés bi kon loolu mooy point yi ma waxoon ne la danaa la ci jàngal mu dem koor nga xam ne danga koy joxe wax naa la li njëriñ la kon saahir bàngoo xaqiiqa ba nag suufiye ba mooy koor mooy bax lu dul yàlla mooy nafi koor mooy nafi laa ilaha koorangoo illallahu isbaatangoo ngay dund foofu nag yow léegi dagg gi mooy nga bëggante boolante ñaari isbaat yi nekk ñaari arab yi nga di xaame leen ñaari raala nga jël benn ba si dëkk ca morom ko mooy nga wàcc si ci yonent yàlla Muhammad te fekk nag yaa nga ca koor ga ci biir waaye wàcc si nga ya nga doon nafi yëpp nga dikk tey nangu koy amal loolu moo de loolu na fitre googu na sell sakkaatu xadaf laa man zakkaaha texe na ki sellal bakkanam sakkaat boobu lañu wax yuuti maalahu yett zakka ma ngay joxe alalam pour bëgg a set wecc loolu moo de taski mooy sakkaatul fitri parce que da ngay gis ku dekk ci fitru waaye xamul taskiya mooy ci misaal bu duggee ci péeb yàlla bi mu nga bëgg a boole boppam ca candeen ca perte ga du or du julli kon fitru mi ngi ci fitru gi dégg nga waaye nag ñàkkaa sell gi mooy portable am bu réeree mu sonal ci nit ñi wet tuumaal ci ka ca defu dara bu toogee ma ngay jëw de xeeb nit da xas nit ca lam defoon kon kooku fitrum gi sellu bu fitru gi selloon Ibrahima ibnu Adham dafa toog benn waaye dikk colloor naan ma nga ne li naan mooy ñu naan bunte yàlla ma xaaral ma dikk rek colloor ci sëxër bi
kay mu ne yàlla jàngee taw nag xam nga ngóor ak waa ji la def muy asamaan parce que asamaan ci arab mooy lu kowe nu mu mën a demee rek kowe la mu ne yàlla jàngee taw kooku sàkkaatal fitrum gi sell benn waay bay male caam dafa wax ne mu ne moom ko nettalil mu ne dafa toog benn waay wax benn waay waa ji tëggal ko sagaw ndey wu ñaaw bay male ree ne ko yow li nga wax yow su suma yaay doon dund soo demee du nangu te itam fam ne ma ngi ca bàmmeel ba xanaa doo dem da ko sulli da ko def lool kooku fitrum gi sell la loolu mooy sakkaatul fitri soo ci xasee xàgg doo fa yuxante doo sos coow doo sos histoire ku ko sos jëme ci yow nga ne ko inni saa imun hadis boo xoon ne so way ni minum saatamoo ab xaatama fa yàqul inni saa imun su boobaa kon yow sa fitru gi su feebaa su boobaa nag bu peeb yàlla bi dikkee indil la ñàkkaa koor ni ku feebar kam may feebar kam may ñàkkaa xoor ni aji tukki jam may ñàkkaa xoor xaalab ñàkkaa xoor it fak léeg-léeg mu may ko ma di suubi waaye la ñuy xamal ne loolu la mooy su boobaa yooyu bu xewee rek xam nga dëgg nga ca koor ga su boobaa loolu mooy su boobaa bu la fa fekkoon def la doole nga dal ci kontaan loolu mooy sakkaatul fitri bon nag fitri boobu ñu ne soo ko génnewul sa koor gi dañ koy xaj diggante asamaan ak suuf mooy sa maqaama ak xerfaan dañ koy aj doo bokk ca awliyaa ya nga xam ne dañoo nekk ca asamaan xam nga munaasaba la asamaan ña ca ne xëy bu yàlla waxoon yëpp ñoom ñu ngi koy gis ñu ngi koy dégg am nañ kës fu ci nopp parce que malaaka yaa ngay wax ñu di ko dégg dégg nga de am nañ kës fu ci bët parce que ñu nga jàkkarleeg àjjana ñu nga jàkkarleeg waa safara te xàmmee nañ leen kële ma nga àjjana moo doon diw kële ma nga safara moo doon diw xam nga bon nekk gañ nekk ca palaas ba moo leen ko may yow nag comme ça kii bi xamula sakkaatul fitri génnewu la ko sa maqaam bi du àgg foofu mukk lépp luy kës fu awliyaa yi daf lay xum bu nga res kon lasta min ahli samaa dégg nga wala min ahlil ardi doo bokk itam ci ñooñ suuf nag mooy yow ñooñ suuf mooy aarif yi nga xam ne wàcc si nañ yore jikkoy baa ima yore jikkoy malaaka yi yore jikkoy seytaan yi yore jikkoy awliyaa yi yooyu ñooy aarif yi nekk ci suuf léeg-léeg ñu tudd yàlla kon ñu ngi ci jikkoy malaaka ya waaye léeg-léeg ñu jëw léeg-léeg ñu xaste léeg-léeg ñu ŋàññe kon ñu ngi ci jikkoy saytaane ya dégg nga de léeg-léeg ñu lekk xalali jàmbur parce que ñu ngi kon ñu ngi ci jikkoy wayu ya xam nga waaye léeg-léeg ñu tabe ci lépp luñ xam kon ñu ngi ci jikkoy wayu yi yow nag doo nekk fii doo nekk faa xam nga fi ngay ne diggante bi ci lañ koy xaj sa aarif nga waaye jikko yoo bon mu xëpp ci yow jikko yoo baax jëf yu bon mu xëpp ci yow jëf yoo baax waaye teewul nag aarif la loolu mooy maqaam yi nga xam ne ku génn mu dem koor foofa kon dañ bëgg aarif bi weeru koor bu dikkee yonent bi nee na guddeeg bëccëg bu ne waxtu wu ne ci guddi ak bëccëg yàlla dana goreel juróom benn téeméeri junni dégg nga bu laylatul qadr jotee mu rappel lim goreel ci weeru koor yëpp bés bu ne juróom benn téeméer bi ne bés bu ne juróom benn téeméer bi mu goreel lu ko toll bés buñ ne tey la korite nag mu dellu rappel nag bésu koor ga ak bésu korite bi lim goreel yëpp mu goreel ñu ko goreel ñu ko weeru koor woowu nag waxoon naa la ne la yonent bi dafa ànd ak Jibril muy xéeg escalier bi xéeg dëgg bu jëkk bi yonent ne amiin moom yonent bi mu dëgg bu ñaareel ne amiin mu dëgg bu ñetteel ne amiin toog fi mu war a toog Maas ibnu Jabal moo ko laaj ne ko gis nañ nga def loo xam ne
bi nga yéegee bu njëkk bi wax nga amiin bu ñaareel bu njëkk bi luy hikmatu bi mu ne ko bi ma yéegee Jibril moo dikk ñu ànd de dem moo tax bi ñu daan dee dem nag Jibril ne képp ko xam ne fekkee nga weeru koor xooru la xamul dafa la dara lu la yàlla jéggalee ba nga dee yàlla nar lay dugal safara yàlla na la dugal ci safara sa gën a sori ma ne amin beneen bi mooy yonent bi ne képp koo xam ne ndax kon Jibril ne képp koo xam ne xam nga ñaari way jur dund ak ñoom wala kenn ci ñoom deful la ca lu la dugal àjjana ca ñoom ñaar wala ca kenn ca ñoom ñaar ba dee yàlla dana lay dugal safara yàlla na la yóbbu safara sa gën a sori yàlla ñu ne man ma ne amin mu ne beneen bi mooy mu ne boo toogee bu nit jullit toogee ñu tudd la yow yonent yàlla Muhammad ci kanamam julliwut ci yow yàlla nar koy dugal safara yàlla na dugg safara sa gën a sori loolu nag dañuy dëpp firil la ko ci suufiyanke mooy soo àndeeg sa sëriñ buy def loo xam ne ni dund na sa bakkan bi sib na ko bu mu tax nga gàggante ko bu mu tax nga gàttañ na moo tax Jibril la ngi nii di sëriñ yonent bi da ñaanal ñii war a gën a sori safara Jibril yonent fa ne amin rek ànd ceeg moom kon sëriñ boo ànd soo paree nag sañ nga koy laaj sëriñ boo àndee moom muy def lu uuteeg la nga xamoon muy def lu uuteeg la sañ nga koy laaj moo tax Maas ibnu Jabal laaj yonent bi ne ko lii looy hikmatu bi bon sët boo sëriñ bi def loo xam ne jëf ji yàgg na koy jëf ci sa kanam waaye daanut ko defee nii tey nag mu jëf lu yem ne yokk ca sañ nga koy laaj lu war lu tax kon loolu la xëtti bokk na ci la addi bay jàngale loolu bokk na ci li may jàngale ne kun yàlla nar koy sori yàlla na ko dugal ci safara sa gën a sori mooy janatu naim àjjanaay xéwal dafay am koo xam ne man nga safara waaye mi ngi dugg dend ak àjjanaay xéwal su ko defee ñeme àjjana ya ndoxi àjjana ya xeti àjjana ya léegi-léegi mu mosta kon kooku man nga safara waaye nag soriwut àjjanaay janatu naim ak koo xam ne moom man nga safara waaye sori na janatu naim léegi xeetu àjjana moo tax ngay dégg yonent ne ku mel nangam du demee ni rambaaj wax ju tàqale ñaar ñoo àndoo xoon banu àjjana du ko xeeñ waxuma laal mu di ca dugg banu àjjana dina xeeñ ñaari xaaj la ki xamut yàlla waaye gëm na xam yàlla ànd ak ñi xam yàlla di jël ci seen jikko yi kooku duggut àjjana waaye banu àjjana xeeñ na ki nga xam ne nag moom dafa dem ba àllaaxira gi ñu yàlla di tëkkoo mu dem ñu dugal ko safara soo xam ne àjjana moom melokaanam yi hump na ko meerees parce que àjjana xam na koo xam ne safaraaw liggéey lañ ko dugal kooku buñ seetee ci kiñ ko dugal safara si nga xam ne du liggéey kon kële kay wujjoohum yawma izin haamilatu waaye am na ñoo nag fañ ne ñoom duñ liggéey kon méttitu coonoob liggéey ci safara hump na leen dégg nga de loolu moo lay xamal am na ñoo xam ne ña nga safara waaye duñ dundee xob yi ute nañu yàlla wax ne sa jërtu sàqoom xom la ñuy lekk sàqoom garab bu tudd sàqoom buñ dikkee ba àllaaxira xob yi ca la ñuy dund te dana am ñoo xam ne ña nga kon kooku ba kuñ yóbbu foofa kooku safara su sori la loolu mooy soril nañ la yàlla na ko yàlla dugal safara sa gën a sori bon loolu bokk na ci def suñu leen bëggoon a jox ci weeru koor teg nañ ko bu diwén ak jàmm yàlla nañ ko ubbi amiin yaa rabbi yàlla mi ñu may ñu ubbi amiin yaa rabbi ren tëj yàlla nañu dolli amiin yaa rabbi yàlla nañu dolli amiin yaa rabbi yàlla nañu dolli amiin yaa rabbi ñu ubbi diwén amiin yaa rabbi tëjaatu amiin yaa rabbi képp ku ko déglu amiin yaa maa ngi lay ñaan amiin yaa rabbi déggee la ci xam amiin ne yaa ay rabbi neex neex yoo xam amiin ne yaa rabbi ya nga foogu toon amiin yaa ak ya rabbi nga foog amiin te yaa ko rabbi séenu amiin yaa képp ku ko déglu amiin yaa lañ la ko déggee amiin yaa yal na la rabbi jëkk amiin yaa barke rabbi bàyyi na amiin yaa ci rabbi sawtu yàlla amiin yaa rabbi yonent yàlla amiin yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amiin yaa rabbi allahumma salli ala sayyidina amiin yaa rabbi